Samba ñëw nañ Sadio. kon yaakaar naa Samba Ka tey bu tànnee le maire de Ganadio avec la coalition Yewwi Wallu ñëpp la tëral. doon na tuuti biti nga ràññee yow. waaw waaw yëngu micro bi Samba Ka la star dëgg la dafa may saa rek ay ko Samba Ka sa loxo ci kaw ay ko Samba Ka neexul leen Samba Ka neexul leen Samba Ka neexul leen Samba ma ngi Samba daw ni ay Samba ma ngi Samba daw ni Samba bismillah ñëw waaye bu tënk Samba ñëpp la ko tënk borom baax muy taw. salaamaaleykum yéen mbokk jullit di leen nuyu yéen waa Sadji di nuyu monsieur le maire Dioga Mack di nuyu Sëñ Assane Mack di nuyu mooy Cheikh Abdou Diamba jàngoo waaw di wax ne nag am naa métti lool parce que ñëpp bëgg la yomb di leen ñaanal yéen li ngeen mos si seen at yàlla na leen yàlla suñu borom may. amiin ñu ko jëlee sur le législatif yi. waaw man nag ñëpp laa nekkal fii dañoo am loo xam ne dañ ma ko dénk sama kilifa moo ma ko dénk keroog bi may ñëw fii sax bi may waaj ñëw fii sax dama wax ak Dioga ma ne ko wax sama monsieur le maire lu mu wax rek ñu xam ne noonu la kon man ñëpp laa nekkal fii wax ma rajo amoon nii di ñaanal Sëñ Assane Mbacké yal na ko yàlla yokk ay leeram yokk ko jàmm di ñaanal Dioga mi nga xam ne moom mooy maire Sadio yal na ko yàlla suñu borom defal jàmm li ngay wut nag yéen a xam yal na leen yàlla suñu borom defal di ñaanal Sëñ Bara Dolly parce que man dama koy suivre man jàmbaar dama lay suivre si assemblée bi rek maa nekk loo xam ne dama ko tey nag yàlla suñu borom tey la waxoon dañuy gisee fii li ma yal na ko yàlla suñu borom defal jàmm di wax ne rek yàlla baax na li ñëw yàlla yàlla suñu borom may yàlla na yàlla jàppale di leen wax yàlla na yàlla jàppale loolu la am may wax wasalaam